أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما صلب ووهب لنا شهر العظيم أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم صلاته وسلامه على أشرف العالمين الذي نال من المواهب الجليلة أعلاها وفاق من الأجناس ذكرها وأنثاها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة وهي السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi delsiwaat àndaat ak yéen ci suba si, santati sunu borom, julleeti sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ndokkelati leen boole ceeg ñaan goo xam ne dafa làmb yërmande, làmb jàmm, làmb barke. maa ngi ñaan sama borom yal na yàlla bokk nu ko defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñaanal kilifa diine yi la nekkoon ci seen maam ak seen baay, yal na dotteeku ci seen kaw. jagleel ay ñaan ak ziyaara mu jëm ci waajur yi nga xam ñooñu bokk njaboote, waaye noonu la ñuy ñaanalee soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, nuy leen sàkku ci ñoom it ay ñaan. sama jigéen ajaratu yaa Xadi Juuf, maa ngi koy ndokkelaat bu baax di ko ziyaarawaat tabarfakalla, moom ak Aja Xadi Sàll. waaye noonu lañ koy ndokkele di ko ziyaara sunu bàjjan Aja Ayda Jaañ, macha allahu rabbi. waaye ñaanal tamit sunu bàjjan Sarax Jóob, macha allahu rabbi, ma nga ca Maroc. waaye maa ngi ñaan sama borom yàlla tegaat ko ci yoonu jàmm, mu del siwaat ci réew mi moo ko sama papa tabarfakalla Chérif Moussa Aydara. waaye ziyaara waale mboolem soppe yi, mboolem xarit yi, mboolem am di jàmm yi, rawatina ñi nga xam ni ñoom macha allahu rabbi su waxtu wi jotee lu ñu jàpp dañu koy bàyyi ànd ak yow tabarfakalla di suivre jilsatu nabi. waaye rawatina it Lamine, ñi ngeen xam ni dañuy ne ci réseaux sociaux bi di ko topp ci YouTube bi, ñu ci ëpp yàlla xam na ni duñu ne ci réew mi, waaye dañuy jot seeni appel. ku ci mel ni sama jigéen tabarfakalla Marème, macha allahu rabbi, di madame Ñaa, ma ziyaar ko ci ca France, macha allahu rabbi, ndokkel ko. waaye noonu tamit tabarfakalla la ñuy ziyaara ñi nga xam ni ñëpp rek dañuy ànd ak ñun te nekk ci biti. ñaanal leen yàlla ñoom it fa ñu nekk, yàlla na yàlla defal leen fa tawfiq te nangul leen seen koor, macha allahu rabbi. ñu ngi leen di bégge ñoom ñëpp comme ni ñuy béggee, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. ñaan sunu borom sunu label yal na yàlla yëkkati ko. directeur Haj Makhtar Silla, ñu ziyaar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko yàlla. taxawaayam yal na yàlla gën ko dëgëral, taxawaayam yal na yàlla gën ko dëgëral, yàlla sàmm ko, aar ko, defal ko tabarfakalla ay ubbeeku yu yaatoo yaatu ba yéeneem ak mbébétam ci personnel yi ko yàlla booleel yàlla may ko mottali bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. noonu lañ koy ñaanalee mboolem ñu ne ci ginnaawam ñëpp nag, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaaleen ma ñëpp géew. mbokk yi, maa ngi woon ak yéen démb bi ñuy tàqalikoo ci kaza tadarru baakan saata sixa. mbokk yi, ma wax leen ni période bi ñu toll la, dafa tomb ak moom nag, mooy jamonoy jéggalu. yaa ngi naan fukk yi ci digg bi njéggal la. kan la koy jox? mooy kii yëgoon ni def naa dara, mu daw sukk bëti óomam ne ko yàlla baal ma. Mamadou Lamine, léeg-léeg ma laaj ko, ma ne leen bàkkaar bu mag mooy lan? xam ngeen ni bàkkaar bu mag
donte dañuy dem ci ahlu xadis ñu andi na yonent bi wax na ne maytu leen bàkkaar yu mag yi lim juróom-ñaar am na it ñoo xam ne dañu ne noo bokkaale yàlla mooy bàkkaar bi gën a mag waaye dama ne nanu bàyyi xel ni bàkkaar yooyu yëpp ni nga leen di tuddee yu mag noonu la ñuy xëyee nekk bu ndaw parce que xam nga tax ni ñu def bu ndaw bi lañ koy def ni ñu def bu ndaw bi laa wax noonu lañ koy def bàkkaar lu mu rëy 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 rëyul ci kanamu yàlla mbokk yi xam ngeen lan mooy bàkkaar bu rëy maa ngi koy wax ñépp nañu ko bàyyi xel bàkkaar bu rëy mooy Lamin bi nit def te nangu koo tuub mooy jàppul ni bàkkaar la parce que da koo ndawal loolooy bàkkaar bu rëy nag kaay ma wax la bi nit def laa wax ndawal ko jàppewu ko bàkkaar na yëg ni loolu nag mooy bàkkaar bu rëy bi parce que ki bokkaale yàlla bu génnee ci bokkaale yàlla kay newatul bàkkaar bu rëy yàlla baal na ko ana Omar bun Xattaab ana ay quelques saxaaba yoo am doon nañ bokkaale yàlla ana ñu tey fu ñu ne da nga naan ma boroomi niveau lañ mooy deuxième xalifa rasulullahi te bokkaale na yàlla maa mooy deuxième xalifa sayyiduna Muhammad kon bokkaale yàlla yàlla du ko baal non kenn du ko wax da nga naan ku bokkaale yàlla ba dee ca yàlla du la baal inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha da nga naan yàlla de du baal ku ko bokkaale ba dee ca noonu koy firee nag bul wax yàlla du baal ku ko bokkaale non bul wax loolu de da nga naan yàlla du baal ku ko bokkaale ba dee ca àgg parce que am na ko bokkaale woona bàyyi na ñëw na yàlla baal na ko am na ca saxaaba yi koo xam ni bis bi mu tuubee bis boobu la dee te yonent bi nee na séen naa ko ci aljana bis bu mu tuubee ci xare la ñëw tabbi ci lislaam tampoog ñee ñu ray ko yonent bi ne ma nga ci aljana te doon na bokkaale yàlla non non bokkaale yàlla li muy rëy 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 su boromam dawee dellu ginnaaw xam ne li mu def jaaduwul daw sukkoy ba tiwoom ne ko yàlla maa ngi tuub maa ngi jéggalu ci li ma mas a jaar jéggal ma ko bàkkaar ba rëyatul ndaw na parce que yàlla baal na ko kazalika nee ma ki njaaloo it parce que nit mën na njaaloo Lamin xam ngeen léeg-léeg nit dina njaaloo daw moom tiit ne ci ruq di tuub di jéggalu yàlla maanaam yow mi njaaloowul ne ci ruq ba yow di ko jëw ba fari yow moom mu ëpp la dayo ëpp la daraja ci kanamu yàlla parce que yaa ngi jàpp li ngay def du dara xam nga loolu mooy bàkkaar bu rëy maanaam li nga jàpp ne du dara maanaam jëw bi nga ko jëw noonu ci njaaloo bi mu def yow nga jàpp non man moom def ma bàkkaar moom kay moo def bàkkaar moom it non yow yaa ngi ci bàkkaar boo yëgul yow moomu nag yaa dul tuub loolu di doo ko tuub ba dee dikkal la nga yóbbaale boobu bàmmeel mbokk yi bàkkaar bu dem bàmmeel rek mooy bàkkaar bu rëy xadis bi ma firi woon démb moom laay tëji moom dégg ko moom laa tëje woon démb moom laay firi nii nga ba dégg ma taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu rasulullah ko wax bàkkaar lu mu rëy rëy su boromam dawee tuub rasulullah nee na bàkkaar ba rëyatul parce que yàllaa ko wax ci alquran inna allaha yaghfiru zunuba jami'an la yàlla wax sunu borom nee na bàkkaar laa wax bu mu doon su ko boromam andee sama kanam teg ne ma baal ma balaa moo dee ma baal ko mbokk yi balaa moo dee la wax de nañu profité rawatina ci weer wi ak fukki fan yi nga xam ni dañuy tàllal loxo naan kuy wax baal ma waaw fukki fan yi moom loolu la nekkee heure bu nu yeewoo nañu yëg ne tàllal na loxo kuy wax baal ma mbokk yi nañu profité gaaw ñu tuub moo tax dafa bokk ci li accompagner weer wi kaza tadarruu baakan saata sihari mooy tuub bu nawas fa nettali ne waa ji dafa doy waar nekk ku doy waar ba noonee waa ji faatu waa ji bi mu faatoo
ndeysaan dëkk ba mu dëkk ñëpp kenn ku nekk naan cey waay ku bon dee na waaw alamin dëgg la nag léegi nit dee ci quartier xam ni saay dee de awa naa dëgg lu ngeen foog léeg-léeg nit dee de ñëpp dañuy xam ni saay dee la nag waaw kazalika léeg-léeg nit dee ñëpp quartier bi xam ne ku baax la koo xam ñëpp bay bokk benn wax ji aka baax aka nangam nit dee ñëpp xam daa tab ku tab dee na nit dee nga dégg ku tabe dee na nit dee nga dégg ku civilisé woon dee na noonu it lamit ngay dégg saay dee na dañ la ko dul waxaat rek waaye saay dem waaye nag xoolal waaja dee réew mi ku nekk naan ay ku bon dee na de imaam tëdd guddi imaamu réew mi tëdd guddi yàlla woon ko waaji mu gis waaji waaye gis waaja ci aljana mooy ci barzaqu rasulullah la gis waaji ne ko waaw diw diw yow lay def fii yàlla may imaam wax ak moom mu ne ko waaw dëgg la imaam man kay xam naa ni réew ma ñëpp jàpp nañ ni moom wax dëgg yàlla maa ngi safara c'est normal nag parce que la ma nekkee woon xawoon naa moom doy waar lool waaye imaam maa ngi lay wax boo demee sama kër wax leen bu ñu dajjee sama njegenaay bi ma daan tëdd di ca njegenaayu nañ ko dajji nañ la jox buñ la ko joxee am na fooy bu ne ci biir imaam génne ko nga liir ko yàlla daal ñeenti bayit yooyu ma doon wax ak moom daal nee na ci ñeenti bayit yooyu la dëgg ba man nee na duma baal na ma ba moo tax mu yóbbu ma ci barzaqu rasulullah imam départ daw bi mu yeewoo daal di jubal directement kër waaja laaj xale yi njegenaay bi ñu jox ko mu dajji ko xool ubbi fekk ca nit waajooju ndekete heure bu daan tëdd guddi day tuub wax ak yàlla lu mu daan wax da ko daan wax yaa rabbi in azumat zunubi kasratu falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa iza radatta yadi fa man dha yarham in kaan la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarju muthi'un mujarra'u tamali ilayka wasilatun ila raja wa jamilu dhanni summa anni muslim. mbokk yi waa ji daal ndekete kaddu yi mu doon wax ak yàlla guddi kaddu yi ci la yàlla dëgg ba ne rus naa koo duma rus naa koo laal bàyyil ma yóbbu ko ci barzaqu rasulullah ndax kaddu yi daal ku ma ko wax man yàlla ak loo ma def lu mu rëy rëy bu yóbboo ñëpp jàpp ne saay-saay nga ma rus naa laa duma. mbokk yi kaddu yooyu nag waa ji wax suba wolofal bi suba lay doon jàng naa ko ci arab waaye maag yéen bu ñu dajee suba ndax waxtu wi dab na ma danaa leen ko firil ci wolof ndax ki mënul arab balaa tëdd boog di ko wax wolof ndax boog yàlla bañ ñoo topp mbokk yi ci la ñu nekkee. maa ngi ñaan sama borom yal na yàlla bokk nu jéggal ci barke fukki fan yi nga xam ni njéggal la ko jagleel. maa ngi koy ñaan sama borom di ko dagaan mu bañ ñoo topp dara bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. waxtu wee ma dab mais teg leen baaraam maag yéen ma joxaat leen rendez-vous suba ñu dajewaat loolu nga xam ni tabarfakallaa moom la waaj a wax ba yàlla baal ko ak la muy saay maag yéen suba du ñàkk ñu jàng ko kenn ku nekk fexe it di ko wax boromam ndax yàlla di ñu baal mbokk yi njuumte yi nga xam ni léeg-léeg bakkan moo ñu koy def loo mbaa cheytaan yi di ju mën. isa aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ari hayatul umami. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له